Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm dimanche 6 août 2023 kawteef lu doy war moom moo dal Ousmane Sonko mi nga xamee ne rek mi ngi amal ab grève de la faim mun nañ ne am na une semaine rek ci tey jii lu doy war nag moom moo arrivé ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ca prison ci bi xutaan ba ginnaaw ba nga xamee ne arrêté nañ ko rek xañ ko àqam ak yelleefam muy sàkku rek ngir ñu jox ko ay àqam ba mu waral mu def ab grève de la faim fi ñuy wax ak yéen nag Ousmane Sonko sonn na lool Ousmane Sonko jamono yi nag bu ñu sukkandikoo ci rek gaay foofu ma nekk ab activiste nekk fële ca bitim réew rek live ba mu doon def rek ka cay woote ma ngay xam leen rek garde yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ca prison ci bi xutaan ba ñoo ko informé na ko jamono yi Ousmane Sonko ni mu nekkee rek kenn mënu ko comprendre bëri sax mënul xool fi mu toll ni daal dafa sonn boo xam ne rek kenn rek mënul naataam leen sonnaay ba ndax daal ma ngay xam leen rek dina ñàkk bakkanam bu fekkee ne rek libéré wuñ ko ndax instant bi urgence la kooku di Ousmane Sonko nekk dafa sonn lool sonnaay bu foo ko takk wees la ko ndax bu ñu xoolee rek tool na ci une semaine yoo xam ne rek moom mii di leaderu Pastef bi lekk jaarul ci gémmiñam di dawal ab grève de la faim boobu ak léegi nag daal dinay mat ci une semaine kon boo ko bi ñu sukkandikoo rek ci kaay foofu mi nekk ci bitim réew ci live ba mu doon def rek ka cay woote ma ngay xam leen rek Ousmane Sonko jamono yi daal dinay sonn lool ak grève de la faim mun nañ ne rek fi mu toll ni urgence la nekk daal di doy waar lool wér gi yaram daal dinay suuxe ba mu wax na sax bëtam yooyu jamono yi mënul xool bu normal kon askanu Sénégal war nañ ko taxaw ndax dafa bàyyi lépp rek ngir askanu Sénégal kon askan bi nag war nañ ko taxaw bu baax rek ngir ñu mun koo libéré ci nu mu gën a gaawe ndax nit ku toog une semaine lekkul rek kookee dina loof te tamit dina nekk urgence kon daal mi nga ko libéré Ousmane Sonko nu mu gën a gaawe ba léegi nii nag ndaw ñi dañuy manifesté wu bàyyiwuñ benn yoon rek ñu ngi deful lépp lu ñu mën waaye nag ñu baree bari rek dañoo jàpp ne manifestation bi dafa des bari dañuy jàpp ne ñu bari ci peuple bi dañu war Ousmane Sonko kon li ñu soxla jamono yi rek mooy libéré ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko wala jàmm rek du am fii ci Sénégal.